mbokki amateurs yi doomu yëmbal bi ñëw na Ama Dia la ñu koy wax ànd ak structure am Ama Dia production le dimanche 26 janvier à l'arène nationale première édition drapeau Fallou Ndiaye borom Ndiaye production booy yëmbal moo koy bëree ak guy gi numéro 2 combat spécial bi war a dox ci diggante Air Afrique ak Bada guy gi loolu mooy première édition drapeau Abdoulaye Diakhaté borom Jandeer production waaye mbokk yi ci bés boobu kat far dina fa jàkkaarloo ak Faxas Mam Balla numéro 2 jàkkaarloo fa ak Sigil Mathieu dina fa jàkkaarloo ak Bébé Thier Franc numéro 2 jàkkaarloo fa ak Doxal 10 Super Jamono jàkkaarloo fa ak Boy Niang Cuq dina fa jàkkaarloo ak Ada Fass Junior Caabi Sénégal jàkkaarloo fa ak Laurent numéro 2 Ada Fass numéro 2 jàkkaarloo fa ak Amdi waaye mbokk yi ci bés boobu invité d'honneur bi du kenn ku dul madame Diouf Louise Senghor Mamadou Dia promoteur immobilier sponsor ya mu ne ETDR établissement Touba Darou Rahma King Boisson Huile Jador Sen Drapeau Harmonia BDF Caro restaurant Le Calo dibiteri Uba Boisson énergie King Café bijouterie Ndiaga El Capo Général Business kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu le 26 janvier à l'arène nationale ñu ànd ci ak Ama Dia production ba ndey signature ba la mu ja mooy loolu guerre sa mondial mooy loolu suba moo tey ndeyam tooñ Ama moo tey ndeyam tooñ suba buñ dajaatee ñu def ndeyam lu gën a ndey pire ko ba mel noonu ba yow du leen may satu roon mi dajawee ba dóor ndeyam jeex na foofu laa yem ak loolu. asalaamaaleykum mbokki internet yi di leen nuyu bu baax di leen ziar di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info du nuyu kilifa diine kilifa aada yëpp du nuyu sama sëriñ notre responsable moral bu daaytu bu sarci diine mu sarci daat muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy di ko ñaanal yàlla gudd fan ak wér yàlla aar ko yàlla sàmm ko du nuyu kilifa diine yëpp di ñaan réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm di ñaanal ñi nga xam te ne ñoom ñoo tawat yàlla na yàlla fëgg seen bopp ñu caabi féete ginnaaw yéen neen yàlla génn ci barke Yonent bi tey nag ñu ngi fi fas yéene waxtaan ak ki nga xam te ne moom mooy Pathé di ko nuyuwaat nag bu baax a baax a baax a baax di waxtaan ak moom li nga xam te ne moom mooy combat Ama ak ki nga xam te ne moom mooy Franc Pathé ñu ngi leen di maa leen di fay nuyu tamit ñu nga àndal di nuyu waa Pikine di nuyu monde entier di gërëm ñëpp di ñaanal sama papa fu mu tëdd yàlla na ko yàlla yërëm xare ko àjjana moom ñu fa nekkoon lool ñu feebar nekk si hôpital yàlla na yàlla fëgg seen bopp ñu caabi féetee ginnaaw yàlla na leen yàlla génnee foofu bu ñu delluwaat seen njaboot ak seen kii waaw. mais yow tey sa nuyoo bi dafa yaatu. waaw noonu la. waaw noonu la. yooyu mooy loolu. waaw mooy loolu waaw. Pokola jóge si kombaam ak Talfa macha allah Pathé dégg naa dañoo jaawale woon sa tur ak turu Pokola. instant bi Pathé bi ngi nii tànk yi day xaw a métti xaw ma nag nu mu demee noonu. waaw ñaari pay la. xam naa ñaari pay la affaire mu jaar sama tur ak tur Pokola waaw. xam naa nag noonu la demee tamit di ñaanal ni Talfa affaire yooyu. bu amee combat te amul ak waa Pikine yàlla na ko yàlla may ndam. da ko gën a ñaanal da ko mu gën a góorgóorlu rek xam na ne làmb noonu la affaire yooyu. voilà làmb ñoom ñaari victoire mu am benn victoire benn ndam rek moo si mën a am. di gën a waat mu gën a defarwaat defaraat ay toogaayam xoolaat ak bëtam di xool bu baax. waaw xoolaat daal. waaw ndax tekk rek. waaw mooy loolu wax la. waaw. su tànk yi mooy métti depuis ci combat Talfa. waaw boo mu desee xaw ma 4 jours. jékki-jékki rek neewi. ngeen ñaari pays la. waaw man xanaa ñaari pays lañ jaawal. nga doon aj sa pokotaan bi di def nii affaire bi ñëw si yow est-ce que du loolu. loolu laa ko waxoon ne kon lu nga war a def Pokola yëpp si man lay ñëw. moo taxit ñëw na. tànk yi waaw. wala kon Talfa ne waxal Talfa mu kii ko. non muy dañ na. waaw. dañ na. nga Pokola jóge ci combat boobu noonu coow li bari. waaw dégg nañ ko mu naan Moussa Ndoye xam nga dégg nañ ko sax démb mu attaqué Zarko. saw mbaam. waaw ku ñëw baax na Zarko bu ñëwee baax na guy gi bu ñëwee baax na Moussa Ndoye bu ñëwee baax na. saw mbaam nga yor de. moo day baax na rek day xataru rek wante mooy loolu. waaw. moo na ko lekk nga xool. boo ko lekkee rek mu xam ne lekk na avance bu tàng jër. yow jàpp nga ne yow Zarko ñi muy def ak gars yi du ko def Pokola. Pokola bu ñëwee Pokola da koy ngaaxaloo. da koy ngaaxaloo. dégg fi mu toll nii. da koy ngaaxaloo. lu leer laa la wax. bu ñëwee Pokola ngaaxaloo ko. waaw. validé nga combat boobu. waaw. mais fan yii nag seen yaram dafa mel ni dafa tàng de. suñu yaram dafa mës a tàng. waaw. Ama ngi fii di préparer rek. di waajal bu baax a baax. di préparer kat. di préparer Franc. waaw. yow daa mel ne mënoo wax Franc de. Franc bu ma sëyoon xoola day gën a bëri doole. na gën a yokk doole. ginnaaw ne dafa am doole. na gën a yokk doole. waaw ak loolu mu wax. 30 secondes yooyu. mu wax. na dëggal boppam si loolu. su dëggalee boppam ci 30 secondes. na dëggal boppam si loolu rek. jën la lay ragal si ndox.
ba la jën lan lay ragal si ndox. mais jàpp nga ne bu dëggalee 30. ma ne na dëggal loolu rek loolu laa koy ñaan si kàttanu borom. 30 secondes yooyu mu wax na dëggal boppam rek. mais est-ce que loolu arrangé na Ama. déggoo lan lay jënd ragal si ndox. mais est-ce que loolu arrangé na déggoo lu mu la wax man déggoo lu mu la wax lan lay jënd ragal si ndox. mais ñi naan Ama parewul Franc gën a pare nag. waaye loolu ay wax day jeex. ñooñu di wax ñëpp ay wax day jeex. ay wax day jeex. alors c'est yàggatul. yàlla ji yàlla may ba ñu waaw ba ñu wër ba ñu tànn. ñu bañ a wopp. bañ a wopp Franc bañ a wopp. Franc. loolu mu wax da dëggal boppam. mais Ama Baldé ñu gis dafa aalu quoi ci 30 secondes yi. waaw da dëggal boppam moo tax ma ne loolu mu wax nii loolu mu wax na dëggal boppam ci wax jooju. piège ko est-ce que. waaw na dëggal boppam. Franc mënul bëre dara Franc mënul bëre ba yàgg. mosoo gis mu bëre ba yàgg. kay. ñame ko man Franc mos nga gis mu bëre 5 minutes. Franc mosoo bëre 5 minutes. mais bien fait lay def de. waaw mooy loolu bu kuy taru di ñëw kuy ñëw. kuy turoo ko waaw yow. mais nag Ama mi ngi soog am adversaire bu dugg ci gardam adversaire bu ko ñeme. kii xam nga ñeme. xam nga ñeme ak ñemewlu. du benn. du benn de. signature mën nga ñeme mbër bi. tous mën nga ñeme mbër bi. wax de ba arbitre pirip. ci géew bi bu arbitre pirip jóge seen diggante. nga xam ne góor yombul bu nga xam ne parce que góor a koy bay wala fasu naaru góor. mais ñu gis combat bi da nga ànd ak xaal paate lan la. dara. day ñeme-ñemelu rek. xam nga ñeme-ñemelu di si public ji. yomb na. taxaw ne man jàmbaar laa. yomb na si laa mi ne. waaw te doon jàmbaar moo jafe. ñoom ñaar ku dàq bëre Ama ak Franc. mën na ko boot jàngal ko bëre. ku dàq xeex. mën na ko boot jàngal ko xeex. bon. mais nan kii dañ ko liir remise lay xeexee. kii dañ ko liir ba ñun pare nañ fépp. bu ko Modou Lo joxe waaye bàyyi ba damay fël sa kii bi rek nga bay day booloo wax ba si Franc. li jëndee tuuma joxe kele bi laa. waaye bàyyi ko ne boo ko joxe kele bi. Modou Lo du songkat Modou Lo bëri kat tàng la. dañ la ko bëri joxe kele. dama lay wax rek. mais barki Demba Ndiaye. doo lekkee kii. doo lekkee loxo duraat. ngay lekkee loxo droit ñu jox la da ngeen am lekkee loxo gauche. da ngay def erreur da ngay juum booy ñëw. ban nga war a dugal ko. bon man nag Franc lu man xam nañ ko waay. xam nga Franc. lu mu man gis nga nu muy bëree xam nañ ko. forum mooy loolu forum gi lépp waa ñëw rek. ñëw rek dugg. waaw ñëw rek dugg te keroog duggoon nañu boole ko. fa lañ ko bloqué ñëwaat. mais beneen mooy yéen mënu leen bàyyi tooñ yéen waa. pied droit la. ñaari pied droit la. mooy loolu fula yi de ibbeeku. gën a ñeme la rek. mais face à face njoos bi ngeen def noonu ko mu ne. làmb la. làmb amul négocier. làmb guerre la. ba làmb jeex. das na sax beneen ndey sot nga xool. du leen ne may dara. war bi de prix dañuy dóor a dëkku. mooy la ko làmb violence la. mais dóor yooyu est-ce que. déggoo par force la. bu ko xam dóor roon mi dañoo ba dóor ndeyam. jeex na foofu laa yem ak la. mais Pathé tas na match bi de di ko jaajëfalaat bu baax a baax Pathé mënul ñàkk mais en tout cas dinañ jox gars yi dig daje di jox gars yi mais Demba ngi nii mais Demba kaay jege si Demba ngi nii Demba ci loo ne sama chéri bi. maa yaa ngi am jàmm. maa ngi si jàmm. ça va. yaa ngi cool. maa ngi cool kay. Ama Franc combat bi commencé naa jaay boppam de. combat bi jaay na boppam bu yàgg. waaw du léegi. waaw. jaay na boppam. bu yàgg sax. waaw. mais combat bi nan nga ko gisee d'après yow ni nga ko jàngee. combat bi. Franc moom jàng nañ ko. combat bi moom indi ñu ci wax. moom dañuy xaar la si jot. ñu génnee suñu résultat. d'accord voilà. ñoom ñaar état physique yi nan nga leen gisee. moo ko ëpp doole. moo gën a entraîné moo ko ëpp physique. mais xanaa gisoo Franc. moom Franc day dara. Franc yoru kan la la muy ndox. nga ne Franc man moo yoru kan. Franc yoru kan la. mais jàpp nga ni combat boobu dina yomb ci Ama. jàpp nga ni combat bi dina yomb ci Ama. dina yomb ci Ama kay. ci naka. combat yii nii yëpp. combat bii nii. moo gën a yomb ci combat Ama yëpp. foo ko teg ndax Ama ku muy bëreel ñemewul. du xeex yoru kan la. bu yoroo Ama dina ko def lu métti. mais lan moo tax yorom yooyu muy def bu ko defee. dina daanu jël bu ñaaw. mais lan moo tax nga ne yoru kat la. Franc mosoo gis fu mu jàppee mbër xeexam moom. nu muy def booy door sax nii lay def nii di xool fu mu jàpp. du gis ku nga bëgg a. Franc du gis ku kay. loolu foo dem laajte na Franc day gis ku ñu la. am na doole de macha allah. doole daa daan mbër.
doole daa daan mbër. doole laa laaj ndax daa daan mbër. Franc moom fekkee am na doole. Franc moom fekkee am na doole. am na fit fekkee moom góor la. bu arbitre bi sifflé na taxaw. bu taxawee. Ama da koy duma daan ko duma 30 secondes. kon 30 secondes yooyu noonu moom mu wax. ñun du mat 20 secondes. ngeen du mat 20 secondes. xanaa moom 30 secondes la. waaw du mat 20 secondes. mais dem ba wóolu nga sa nijaay de. yéen toog leen foofu xamoo leen lu ñu pare sax man Ama musul bëre laa la wax. Ama musul bëre ma amee confiance nii. dina nga wax loolu. Ama musul bëre laa wax ma amee confiance nii. mais dem ba waxoon nga ma ko ci combat ak Modou Lo de. dama ne la biidu yooyu. biidu yooyu. ndax ku ne xam na ni. Ama Modou Lo waaw nen fàtte loolu. Ama parewul. waaye Ama laa la wax comme lu mu wax rek bu paree góoroo góor moo mën. ku weddi loolu nag. ñu ngi xaar ay 6 avance. ñu ngi koy xaarandoo. dina koy xaar. waaw kon li Ama wax ne lamb ñibbisi na kër Falaye Balde da nga koy dëggal. waaw yow ñu dëggal lu raw lool. waaw. ana Poko Mbaam fu mu jëm. Poko Mbaam saa yi nañu joxoon ñetti avance yi rek. comme ñan. Zarko. kii nii guy gi. kooku noonu. Moussa Ndoye. mais loolu diisul. ñu lekkandoo ñetti yëpp. mais loolu diisul. bii mbaam bi la. mbaam bi la. mais tey sawu mbaam bi est-ce que da ngeen ko attan. sawu mbaam bi. xanaa balaa ngaa sotti ndi sawu mbaam da ngay fekk du doon mbaam waaye moom day ñëw sotti ni sawu mbaam fekk na kooku mbaam la yor jëmmu mbaam yor tànki mbaam voilà. kon jàpp nga ne lépp Pokola lépp mbaam la. waaw ñu Pokola yi yow moo xoolal benn affaire. Zarko yu muy def nii yeneen mbëri la ko def de ñun ñoo gën a xasaw fuuf ñu sawu mbaam si leen tëdd si leen yeew. kon ñu ngi sawu mbaam. waaw yow. waaw sawu mbaam ci mbaam bi lay jóge de. sawu mbaam si mbaam bi lay jóge. waaw te Pokola mooy mbaam bi. waaw kooku mooy mbaam bi. Zarko moom bu weddee Pokola ko mën na lekk avance bi. mais Zarko dégg nga lu wax Zarko nee na yéen da ngeen di jàll ba càkk. Zarko laa la wax bu doon bëre Pokola. Pokola bu ko daanu man ma bàyyi TikTok bàyyi internet. looy wax ni. man maa wax loolu man Demba. Zarko bu doon bëre Pokola bu ko daanu. man ma bàyyi internet. bàyyi TikTok bàyyi lépp. mais Zarko nee na Ama lay xaar. Ama lay xaar. kooku Ama day moromam. la illa Gris Bordeaux la daan te Gris Bordeaux Ama da koo daan par décision arbitrale. Gris Bordeaux pataasu mbooro ngay wax yow. mais dégg nga ma Ama da koo daan par décision arbitrale kii daan ko wóor bi gang. kuñ duma ba mu dem si arbitre yi naan mënatuma bëre. Gris Bordeaux ñu ngi kaa duma ba mu dem si arbitre yi naan mënatuma bëre. décision arbitrale la Demba. waaw yow Zarko laa la wax Gris Bordeaux. yoon nekk bale ko moom daa war a bàyyi lamb moom. yow sa yoon nekk. ba pare na war a xam boobu mu jël soog a bale. Gris 2 bàyyi fi kenn. ñu waaw bàyyi fi kenn. Gris 2 ak a ñeme bàyyi fi kenn. na jël avance Sokop. jël leen ko xool. na jël avance Sokop. Jacob nee na bëgg na mais jël leen ko xool. ñu koy bëgg neen. ñu bëgg neen ku ne. bu weetee loolu na ko jël. yow sa prochain combat yaakaar naa. est-ce que amaguma combat. koy xaar. saa xaaruma kenn avance saa xaar. avance kan ban mbër la ñu wax. mbër bu ma jox baax. waaw. amaan mbégte contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info. ma lay wax ren. Kër Falaye dañ fay interdit défaite. ren. sinon. ren laa la wax. Kër Falaye dañ fay interdit défaite. ku fi am défaite sinon. kenn du am défaite loolu bu ko waxati sax. voilà dañ ko fay interdit kon défaite interdit waaw Kër Falaye. yokkal micro bi yow yokkal micro bi. naan bu wéree. waaw nee na wér na. ama léegi ku wér nag laay bëri moom du ma bëri ku wérul. waaw noonu la demee. xam nga. waaw. tey dama génn waa Parcelles yëpp tout sama buntu kër. man lu dul waa Parcelles. dëgg la. Parcelles laa juddoo laa yaroo. dëgg la lépp moom Parcelles la ñuy jox. te ñun drapeau PA la ñu représenté. gis naa waa Grand Yoff sama mbokk jaaree ba foofu xam nga waa Diouf gaa yëpp su ma leen may jur aussi tamit ñu ngi sama grand frère moom it ñu koy muy Yaram Gueye. macha allah maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ñaanal jàmm. aussi ñu ngi gërëm sax sama doomu ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar.
ñaanal aussi tamit promoteur bi bu toog ci kaw plateau bi ne Franc la soxla dañ ma ko jox Ama Baldé Franc la soxla woon Franc ni loo laaj ci moom loo koy wax ci bis bi non du la ne nga mu comme la wala man nekk mo fi di ba Franc wala di wax ko ne dafa ne s'il vous plaît ñu déglu rek s'il vous plaît aja dafa nekk lamb boo xam ne bu neex la ma la waxoon rek su ma bëree woon moom tey waaw damay bëree moom suba mu nekk champion kon lu ma la loolu tax ma di bëree moom champion laay bëree comprendre di ñaan yàlla lu tax ma jël ko sama gëm-gëm boo tax ma jël ko ba bëgg ko yàlla suñu borom mottali ko champion bi loolu weesu la xam nga lu ñuy wax lu weesu la parce que ba combat bi taxee ba léegi waxuñu ay waxu malade ay waxuñu dara loolu weesu la comprendre dañuy nekk si ñu war a nekk rek di ñaan yàlla bu moom dem am ndam yàlla suñu borom dem Fadam waaw aha waaw jox jëlal micro bi muy diggante Ama Baldé ak Franc waaw Modou Mbaye yaakaar naa ne lamb ji am na Sénégal dëgg la waaye c'est la première fois ma gis ay adversaire yoo xam ne mosu ñoo moytu wante dëgg la waaye dama dégg Franc dama dégg Franc mu divité ci benn kàddu waaw mooy su ma jàngatee li Franc di wax mooy moom dafa gëm ni amul Ama Baldé amul lu ko mën a daan Ama Franc loolu nga wax Fadam waaw fekk nga ma parcelle lan nga ma waxoon nga ne ma sa diggante ak moom waaw maa la bu ñu bëree bu combat bi dafay bu taxawee 30 secondes ma daan ko Ama Baldé nii nga ne bu taxawee kii bu taxawee Modou Mbaye 30 secondes ma daan ko loolu foo ko teg su ma ko teg li ma liggéey laa gëm ak li ne si man ak su ma dëkk bu taxawee mooy lan Franc Modou Mbaye Franc lu la dem ba gën a xam waaw gën kaa xam sa bopp loo xam demba yow gën laa xam boppam Modou Mbaye Franc waxuma pour négocier benn adversaire déedéet li nga wax dama koy jël rek dem sama yoon Ama Baldé mbër li may wuy ma waaw wax nag dina ñëw pour ñu comprendre ko waaw bu la seetee ñoom ngeen gis seen bopp mais Modou Mbaye balaa nga rek ci Ama Baldé dama dégg Franc mu ne bu Ama Baldé taxawee mu dal ko ci 30 secondes ndax Franc xam na capacité yi nekk ci Ama Baldé Fadam waaw moom dañ koy remercier quoi ndax la instant bi foofu la toll ndax ci modestem ak grandeur am esprit champion bu mu yor parce que ñëpp moo fi ceeg waaw di ma dëkkal fu nekk mais moom taxaw na dëggal bu moom ne jox leen ma ko comme man aw ma lu kii lu ma koy wax lu garaaw mais bu taxawee 30 secondes moo duma ko daan Franc Ama Baldé bi ni mu mel Ama Baldé agressivité Ama Baldé bu agressivité bi muy tawee dem ci kaw adversaire am kii nga ni ci 30 secondes da nga koy daan waaw baax na ba la seet incha allah yàlla na yàlla defal jàmm defal ko ñëpp ñëw sa daan ko c'est ban Ama Baldé ngay xaar bu wér laa bëgg ak lan bu wér bu indi lépp ñëpp indi ko Franc Ama bi mu jéem bu nga xaj Gris Bordeaux seetaan nga doon ma ne bu kenn def daa wax bu jour baax na ñëpp na ko ñëpp indi na ko ñëpp ëmb Ama Baldé ci sa carrière yëpp ci sa carrière Ama Baldé yëpp c'est la première fois ñu dégg sa moromu mbër bu taxaw ne bu Ama Baldé dëggale boobu ma daan ko ci 30 secondes bi nga yëgee loolu Franc wax ko donc ba léegi nan la loolu mel ci Ama Baldé non jarul ni mu koy yëgal na doon loo xam ne dëgg la si moom da nga doon dëgg si moom rek da nga jàpp ne Franc du ko dëgg non déggoo ma ne dëgg la si moom na ko dégg mu doon dëgg si moom loolu yéen ñaar ay Franc doon ko directement comprendre ñaata combat laa def 14
non bii mooy sama 14e combat. waaw bii mooy sa 14e combat 13 combat nga def. 14e victoire incha allah. ba ma fi dalee bëre ba léegi. waaw. dama bëgg Modou Mbaye nga déglu ma bu baax. waaw gars yi s'il vous plaît jàpp leen si ngeen déglu s'il vous plaît. jàpp leen si rek déglu leen ko. yàlla mooy may mooy xañe mais non négocier sa kaw rek. Ama Baldé. Franc mbër yi la daan est-ce que xam nga ne duñu valeur Ama Baldé. waaw mais moom tam ñu mu bëreel duñu man ci ba muy neex ba mu ci nekk dëgg. s'il vous plaît déglu jàpp leen si. ba mu ci nekk dëgg bu ma taxoon bu fekkoon man la boobu kenn waxatu ko boole naa ko ci limbi bu yàgg mais nii la ko yàlla bëggee yàlla nañu yàlla dafa jàpp ba la sées rek. mais ku la dégg toujours ngay wax dafa mel ni da nga jàpp ne yow sa adversaire da nga ko ëpp doole parce que à chaque fois bu ñu gisee rek. waaw xam nga man li ma liggéey laa xam ak li ne ci man moom laa xam moom laa gëm te bu arbitre sifflé bu ma ko doxee ci kaw mu xooli fa fu mu tëdd. boo doxee ci kaw mu xooli feneen fu mu tëdd. 30 secondes laa la wax mu xooli fu mu tëdd. ci li ngay wax ci xeex nga ko teg wala ci bëre. Modou Mbaye teg naa ko ci aspect yëpp te bu arbitre sifflé laa koy wane. man moom am na lu ma jaaxal de. lu la jaaxal Fadam. Franc mi dama ko jëloon mu ne ma amul benn mbër mi yeewoo Pikine mu ko mën a daan. loolu Ama Baldé bi nga déggee Franc bi taxaw ne amul benn góor bi takk ngeen ko yeewoo Pikine ko mën a daan loolu Ama Baldé en tant que leader bi Pikine loolu noo ko jàngatee. dégg nga lu ma la wax man digg géew laa amoon jëf rek laa amoon dégg nga maanaam Franc aw ma lu ma koy bennal maa moom ñuy wax dama ne la jàmbaar la dégg nga man su ma neexoon laa la indi ay géwal ay xalamkat ñu xalamal ma su ma neexoon wax waaye jar ko champion laa jàmbaar laa jarul may wax man maay kan bu la séeréer bu neexee yàlla ngeen xam ne kan mooy Amadou Baldé. loo bëgg a wane ba tax nangu woo wax nangu woo lan la. non dara du nekkul dafa nekkul. dafa am loo denc. non denc ma dara denc barki Serigne Sall Mbacke denc ma dara Franc denc ma ko dara xam nga Franc lan moo tax mënu ma ko dencal bara. wallaahi barki Serigne Sall Mbacke xam naa ne moom mooy wane sama jëlloo rek. ku ma doon. waaw Franc moo koy wane. moo tax mënu ma ko jàppal dara ma koy ñaanal yàlla ko suñu borom defal jàmm rek. Franc bu dégg li Ama wax. bu ñëwee day daam rek Modou Mbaye. dafa am lu ma jaaxal. mu ne xarañteem mën a bëreel. waaw yow yaa koy wane. non ku ma doon. ki nga doon. waaw mu ne yow yaa koy wane. kan la doon ci làmb. waxtaan leen. laaj naa ko. Ama wuy ci làmb. koo doon ci làmb. non man la benn mbër rek bu simple Amadou Baldé. waaw Baldé aussi ba nga ñëw. jeex na mais Modou Mbaye am na lu ma jaaxal tey. lu ma jaaxal fa doon tey. Ama Baldé ñu ne Franc mi préparé wu na ba pare ñëw taxaw tuut ay tànkam arbitre sifflé Franc dox na ci ko Ama Baldé ak Ama Baldé ni mu doon rêvé ci làmb gëdd mbër fekk ko fa loolu ban Ama Baldé la war a gis bu baaxul Pikine. Faram bala seen luy xew. bala seen ak jàmm ak salaam. looy indi. góor ak góor laa la góor. waaw bala seen ak jàmm ak salaam. Ama Baldé le 16 lan ngay teg ci loxo waa Pikine. dégg nga le 16 lan la Ama Baldé dencal Pikine. yow dégg nga ma ne man sama koom man dama ne la yaakaaruma dara dégg nga ma ne sama koom am Modou Lo dama ne la pare wu ma Modou Lo man ngay bëreel man ngay bëreel non damay expliquer waxal ci man oui ma non damay expliquer waaw bu fekkee bëgg ma expliquer garaaw ñëwal ak Modou Lo non ki nekkul ma ak moom ñoom maa yow wallaahi dama ne la yaa taxaw dëkk ba pare nekkul ma ak yow non waxuma la ma ak yow dama ne la bu fekkoon wax ak dépassé laa la Franc ma yow xam lan moo tax ma jël la barki maam Serap Fall dara taxul ma jël ay wax ay commune waaw léegi lan moo tax dafa ne la yaa ma mun Franc jarul ñuy communiquer bu bëri barki Serigne Saliou Mbacké laa la waatal ama lan la loolu bàyyi laa ilaha illallah sama papa rek laa gëm ak sama bàmmeelu papa laa la waatal laa ilaha illallah bàmmeelu papa laa la waatal lu ma lay wax bu fekkee dellu naa si ginnaaw yàlla bu ma dee lu ma yor si yow yëpp billaahi wallaahi wala Franc man a Franc bu ñu defee 30 minutes barki ak sama bàmmeelu 30 minutes ñoo de 30 minutes amul ci 30 secondes laa la bu ma defee moom laa sama bàmmeelu papa laa la sama bàmmeelu papa laa waatal sama bàmmeelu papa la bay ama da ko barki Serigne Touba ma la ilaha illallah waaw waaw ray ci ci bu yaa ngi moom macha allah mes ray ray waaw lu ma dégg do do Modou ray waaw ak mbokki amateur
amateurs yi doomu yëmbal bi ñëw na Ama Dia la ñu koy wax ànd ak structure am Ama Dia production le dimanche 26 janvier à l'arène nationale première édition drapeau Fallou Ndiaye borom Ndiaye production booy yëmbal moo koy bëree ak guy gi numéro 2 combat spécial bi war a dox ci diggante Air Afrique ak Bada guy gi loolu mooy première édition drapeau Abdoulaye Diakhaté borom Jandeer production waaye mbokk yi ci bés boobu kat far dina fa jàkkaarloo ak Faxas Mam Balla numéro 2 jàkkaarloo fa ak Sigil Mathieu dina fa jàkkaarloo ak Bébé Thier Franc numéro 2 jàkkaarloo fa ak Doxal 10 bi Super Jamono jàkkaarloo fa ak Boy Niang Cuq dina fa jàkkaarloo ak Ada Fass Junior Caabi Sénégal jàkkaarloo fa ak Laurent numéro 2 Ada Fass numéro 2 jàkkaarloo fa ak Amdi waaye mbokk yi ci bés boobu invité d'honneur bi du kenn ku dul madame Diouf Louise Senghor Mamadou Dia promoteur immobilier sponsor ya mu ne ETDR établissement Touba Darou Rahman King Boisson Huile Jador Sen Drapeau Harmonia BDF Caro restaurant Lecalo dibiterie Uba Boisson énergie King Café bijouterie Ndiaga El Capo Général Business kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu le 26 janvier à l'arène nationale ñu ànd ci ak Ama Dia production